asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen nag jàmm kuréel bi di UMS di Union des magistrats du Sénégal ñoom fu mu nekk ni nag taxaw nañu teem ngir fas yéene jàmmarloo ak képp koo xam ne da nga fas yéene yàq der nag ñi nga xam ne ñoom ñooy juge nekk ci conseil constitutionnel. autolikaay bii di Sud Quotidien moo ñuy xamal ne waa UMS démb daal dinañuy fësal ab bataaxal boo xam ne ñu ngi ciy xamle ne ñii di waa parti démocratique sénégalais ñoom ñi nga xam ne nag keroog ba waa conseil constitutionnel daal di fësalee ñaan ñooy bokk ci wàllu élection yi nga xam ne moom la ñu dëgmal ñu gis ne seen candidat bi bokk ci ñu daal di génne ab bataaxal di xamle ne dañuy taxawal benn commission d'enquête parlementaire ndaxte yaay dafa am ay magistrats yoo xam ne dañu leen a guerre waa UMS ne ñoom loolu musuñu ko gis ci seen àddina rax ci dolli tey ji su fekkente ne nag seen commission boobu daal dinañu koy taxawal bu leen yeboo ñu xam ne de du mujjee fenn ndaxte amul benn kuréel goo xam ne nag tey ji daal mën naa déglu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa conseil constitutionnel rax ci dolli tey ji lii nga xam ne nag moom la waa parti démocratique sénégalais bëgg su fekkente ne nag tey ji ñu ngi ciy dox ay tànk jéego bu ñu yeboo ne ñu xam ne lu dangereux la ci lépp loo xam ne dafa jublu ci wàllu indépendance suñu justice loolu moom moo tax ba ñii nga xam ne kon ñoom ñooy waa UMS fas yéene kon taxaw tem jàmmarloo ak képp koo xam ne da nga bëgg a salfaañe waa conseil constitutionnel autolikay bi di Le Quotidien ne ñu kon xeex bu tardé la waa UMS fas yéene tàmbali ñoom fu mu nekk ni nag daal dinañuy taxaw ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñooy juge nekk ca conseil constitutionnel te di xamle ne duñu nangu tey duñu nangu ëllëg kenn di leen salfaañe autolikay bi di la mandat ne kon dañoo bëgg a tilimal deru ñi nga xam ne ñoom ñooy waa conseil constitutionnel ñi di waa UMS ne leen ala mukk ci biir autolikay bi di l'info suñu naataango yi ñu ngi ñuy xamal ne kii di maître Clédor Ciré Ly colonel Abdoul Aziz Ndaw docteur Pape Mody Gueye ak tamit waa UMS ku ci nekk ma ngay fësal kàddoom ngir rek di indi ay seede yu rafet jëmale ko ci kii di juge Coulibaly autolikay bi di l'info di ñëwaat kon ci kàddu yooyu nga xam ne ñoom daal dinañu koy fësal ñoom di ñëwaat nag ci professionnalisme bi nga xam ne moom la ñu nemmeekoo ci juge Cheikh Tidiane Coulibaly ñuy wax nag ne duñu nangu ñuy tilimal deram ndaxte dafa nekk màkk ci ki nga xam ne de moom mooy ministre Abdou Latif Coulibaly li am ba des daal moom mooy ne ñii nga xam ne ñoom ñooy waa parti démocratique sénégalais ñoom def fa ñoo ŋànkoon démb tey ji lañ ci gën a ngooy ndaxte jolikaay bi di tribune moo ñuy xamal ne PDS France ñoom fu mu nekk ni sax la ñu bëgg moom mooy ñu daal di dàq élection présidentielle bi ñu desandi ak waa parti démocratique sénégalais ndaxte ci biir jolikaay bi di Rewmi Quotidien suñu natango yi ñoom ñooy laajte ndax kii di Nafissatou Diallo ndax dafa am ay nit yu ko bëggoon a fexeel li am ba des moom mooy ne Nafissatou Diallo bu parti démocratique sénégalais moom dafa waroon dem ci Rewmi TV ci ab émission boo xam ne dañu ko fee invité woon wante ne duñu nag ba mu génnee ci suufu immeuble am na daal di gis ay nit yoo xam ne daal dafa dalul xelam ñoo xam ne ñu ngi doon waaxu di jëm ci moom ci noonu nag la daal di dowee yéegaat nag ci immeuble am autolikaay bi di Rewmi Quotidien tey jii moom moo ko daal di fësal ñu jukki jëmale ko nag ci xat-xatloo ak rak-rakloo gi nga xam ne moom moo am fii ci biir Dakar ndaxte fu mu nekk ni nag Dakar doxee fii ci ni mu waree metti na dëkk bi xat na embouteillage yi bëri na pollution bi tamit ne fi gàññ loolu yëpp Mactar Ba moom moo ci doon waxtaane ci biir émission bi di objection fii ci biir rajo Sud FM moom expert comptable la bokk ci ñuy taxawal kuréel bi di AREVA di académie de la réparation de la ville en Afrique muy ñëwaat nag ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy nemmeeku ci ay dëkk yu bëri rawatina nag dëkk bi nga xam ne moom mooy Dakar ak xataay bi nga xam ne moom la ñu fi nemmeeku nañu tabaxee espace yi nga xam ne amul ngir nit ñi war a mun a doxee ci ni mu waree te ñëpp xam nañu nag ne dox bokk na ci liy sàmm sa wér gi yaram moom moomu nag di Mactar Ba daal di gis ne dox fi ci biir Dakar de métti na torop ñëw na tamit ci wàllu baie de Hann di xamle ne baie boobu dafa rafetoon dañ ko doon méngale sax ak Copacabana fa li nga xam ne moom mooy ca Brésil wante tey jii de baie de Hann bi mën nañu wax ne mbalit yaa ngi fa fees dell moo am ay fosse yoo xam ne sax foofu la ñu jubali loolu yëpp nag daal di koy tilimal ki nga xam ne moom mooy Mactar Ba di ko ñaawlu di xamle ne ñëpp lañ ciy joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite askan wi ak tamit ñi nga xam ne de ñoom ñooy architecte yi ñu desandi ak culikaay bii di Sud Quotidien ndaxte ma ngay ñëwaat ci kuréel bii di CEDEAO kuréel boobu nag mi ngi amoon ci lu tolloog fukk ak juróom ñoo xam ne ñoom ñoo ko séq léegi de ñu ngi toll ci fukk ak ñaar la ko waral moom mooy ne dëkk yi nga xam ne moom mooy Burkina Faso Mali ak Niger dañoo daal di jël décision ne ñoom dañuy jógee nag ci kuréel boobu nga xam ne moom mooy CEDEAO culikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne décision boobu nag ñoom daal dinañu koy jël dëxañ ko ci ab communiqué goo xam ne liir nañu ko ci kanamu télévision yi seen dëkk wàllu tàggat yaram la ñuy jeexalee culikaay bi di Le Soleil di ñëwaat ci jongante bi ñuy xaar tey ji suñu diggante ak waa Côte d'Ivoire ci wàllu 8e de finale bu CAN de football 2023 tey ji kon suñu gaynde yi pare nañu ngir am ndam ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Côte d'Ivoire loolu la culikaay bi di Le Soleil daal di fësal stade yéene kay di ko ci feelu di ko xamal kay ne suñu gaynde yi fu mu nekk di nag li ñu teg seen bët moom mooy fexe ba daal di am ndam ci kaw waa Côte d'Ivoire ba daal di qualifié mu nekk seen fukk ak benn yoon bi nga xam ne ñu ngi koy qualifié ci wàllu quart de finale Dakar Times di leen xamal ne li ni mel su waree am il faut que ñu daal di gagné ci terrain bi daal di dem ba jeex dem ba ngeer lii moo nekkoon mbokk culikaay yi li ngeen fës ci biir culikaay yi ñu leen di ñaanal njeextalu bës ak jàmm